salaamaaleykum les gars maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñi suivre sama chaîne Dalla TV waaw di leen wax ngeen continuer di abonné aussi tamit ngeen bës like leen sama gars yi waaw tey dama bëggoon a ñëwaat ci WhatsApp bi rek comme nan nga mën a def ba gën a sécurité sa WhatsApp et aussi tamit nan nga mën a def ba sécurité nit ki comme par exemple ngay waxtaan ak nit ki te bëggoo ku yor sa WhatsApp wala yor sa téléphone xam li ngay waxtaanee ak nit ki waaw loolu c'est important waaw bu la neexee te mën nga ko sax tëj à côté par exemple mën nga ko xaar dinaa leen ko wan mais nag nekkul ci WhatsApp officiel bi nekkul ci WhatsApp normal bi quoi waaw léegi bu fekkee lien WhatsApp bi ma yor ku ko bëgg man mun naa la ko envoyer waaw dinaa ko def ci description vidéo bi bu ko defee képp ku ko bëgg rek incha allah dinaa la ko di nga ko mën a dem télécharger ji waaw WhatsApp bu baax la quoi comme GB WhatsApp ak FM WhatsApp ok gars yi léegi bu fekkee WhatsApp officiel bi nga yor am na benn option bu ci nekk waaw mun nga bës comme ça nga appuyer ici léegi nga ñëw nga bës fii waaw boo ko bësee léegi moo nekk ni ci kaw comme instant bi nekkuma di discuter ak nit ñu bari moo tax léegi da ngay dugg avance bii nii arrivage asafurla arrivage léegi boo duggee foofu di nga gis nit ki nga doon waxtaanal waaw léegi nag dañuy dem ci benn WhatsApp bi ma expliquer leen foofu waaw man bi may connecté woo quoi mais bi sama connecté bi nekk sama WhatsApp léegi te WhatsApp bi aussi tamit ma fàttali ko gars yi mun nga ci am nga possibilité mun ci ajouter ñaar ba ñett compte WhatsApp mun nga am possibilité boobu quoi man loolu tax mu gën ma neex quoi donc comme par exemple ma ñëw jël tur bi comme par exemple même chose comme fee am na la même chose mais bii dafa gën a complet bii mun nga def nii comme par exemple non comme boo bësee fii nii mun nga dugal fii contact bu la neex comme par exemple man fii dugal naa fi ay contact waaw fii nii dama fay dugal ay contact yoo xamante ni su ma neexee privé la quoi su ma neexee ma ne privé contact privé la waaw ku la neex mun nga waxtaan ak moom mais après sa empreinte nga koy defee boo duggee rek dina laaj sa empreinte waaw beneen bi ci topp am na beneen encore bu la neexee waaw mu nekk nii ci suuf ngay bës bii tamit c'est efficace aussi waaw nga xam te ni dafay disparaître carrément waaw mun nga dem récupérer waat ko bu la neexee ma nekk nii ci suuf waaw ngay bës fii rek ci bët bi fi mu nekk noonu mu yóbbuwaat ko waaw yaakaar naa lii dina intéresser gars yi et aussi tamit képp koo xamante ni da ngay bañ ku yor sa téléphone toujours wala sa téléphone da ngay am ay waxtaan yow fi waxtaan mën na nekk sax ci genre liggéey te bëggoon nit ñi xam ko waaw loolu noonu yëpp mën a nekk quoi genre yu mel ni dina la arranger nan la ñuy def tamit ba mën a tijji lu mat ñett wala ñeenti compte ci même WhatsApp bi loolu bëgg naa ci def vidéo mais en tout cas daal fii la quoi c'est très facile mën naa ko expliquer walla rek waaw mais c'est très facile fii nii fii nit bi nekk nii fii foofu la léegi foofu ngay bës boo duggee comme par exemple comme ça man am na sama beneen compte bu ci nekkaat waaw bii mooy sama compte officiel bii nii mais bu la neexee mën nga ajouter waat fii nii mën ko la neexee nga ajouter waat beneen compte waaw mu facile quoi waaw man bii mooy sama compte officiel waaw sama compte officiel moo nekk nii quoi waaw donc tey lii leen indiwoon sama gars yi waaw am na beneen vidéo bu ma bëggoon a defaat dafay intéressé nag gars yi nga xamante ne dañuy nekk ci YouTube genre ci YouTube bi di def ay live ak Facebook benn application boo xam bëgg naa leen ko présenter bu intéressant vraiment bu intéressant boo xamante ni bu ngeen ko amee di ngeen mën di def ay live yu mucc ayib aussi di mën a teg seen ay logo di def live di mën a dugal son mën a dagg ay séquences di ko dugal ci live bi loolu noonu yëpp quoi di après dinañ ko def incha allah rabbi démb doon nañ essayer def vidéo bi mais amuñu woon temps bu baax moo tax defuñu vidéo bi waaw di leen wax ngeen continuer di like tey abonné sama gars yi waaw jaa ngeen jëf.